أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله قاسمين تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين وكين بokk yàlla ñu ngi tàmbale suñu wax ci turu suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu dotti waamee xéewal ci sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ak yéen ci jaar-jaari Seydina Musa alayhi salaam ngeen ci ànd ak seen mbokk ci yàlla Mame Bocar Cissé ci réalisation bi Serigne Oumar Diakité ak Alfahim Sarr le directeur bokk yàlla jaar-jaari Seydina Musa alquran tudd na ko lu baree bari ndax li ci aju cim njàngale li ci aju cim njàngat li ci aju ci xam-xam Firawna bokkoon ci nit ñi gën a bew ci kaw suuf bokkoon ci ñi gën a fetteerlu jàppe boppam yàlla wax ni ma alimtu lakum min ilahin gayri delluwaat ni it ana rabbukumul aala yàlla roof ci biiram Seydina Musa mu bokkoon ca famille yi nga xam ni gënoon nañ leen a doyadal waaye yàlla ci kàttanam ñëw yónni Musa def ko bi yonent alayhi salaam mu jële fi ku beew kooku muy Firawna bokk yàlla dinañ ànd ak yéen incha allah ci jaar-jaari Seydina Musa léegi nag ñu koy tuddee qissatu Seydina Musa durusun wa ibar qissatu Seydina Musa durusun wa ibar mi ngi noonu incha allahu taala dinañ ci ànd ak yéen personnalité yi ngeen di gis kooku mooy Shufra kooku mooy Yasxar di bàyyi tex kooku tamit ndeysaan Nafiya ñoo ñëpp di ay kilifa yoo xamee ni macha allah ay personnalité lañ kenn ku ci nekk dinañ leen wax na mu tudd ak rôle ba muy joué ngir ngeen xam jaar-jaari Seydina Musa waaye di leen xamal yi du ngeen ko gis nag ci jëmmam ndax xam ngeen ne jamono jooju film yi amagul woon loolu wax dëgg yàlla ay nit ñoo ko joué pour man cee jàngale ndax ni ko alquran nataale ci ni ko alquran waxee ci ni ko yàlla nettale ci alquranul karim ay boroom xam-xam jug def ko film joué ko ñu xam ne ñoom tamit ñu màcc ci xam-xamul alquran lañu ak jaar-jaar yi taarix macha allah ñooñu ngeen gis ñu ñëw ñooy nag njiberkat ya ña nga noonu ndeysaan waaye ñu bàyyi xel ni Égypte moom dafa nekkoon berceau de l'humanité ndeysaan kooku mooy Mariam bu ndaw sœur la ci yonent yàlla Musa kii mooy Qarun bu ndaw kii mooy Haman Firawna ngi noonu tiim Harun Haman a ngi noonu waaw ndeysaan kooku mooy soxna Firawna si nga xam ni mooy malika bi mooy c'est la reine de l'Égypte mi ngi noonu ndeysaan waaw di ngeen xam kenn ku ci nekk kii mooy yaay Musa Yukabid moo nekk noonu ndeysaan moo ci nekk yaay Musa alayhi salaam sinon mi ngi noonu nekk it kii nga xam ni ku gëm yàlla la bokk ci famille royaume bi ci buur yi waaye nag moom comme que dafa dugg ci diine moom man naa am jafe-jafe lool ak kii woote ni moom mooy yàlla ji nag ndaxte moom dafa dugg ci diine tawxiid weetal yàlla ca dafa contradictoire ak li Firawna di wute waaw xaadima baa ngi noonu nag gis nga Ahmad Tantawi moo ci ànd ak ñun ci ixraaj bi fexe bañ génn ko mën ko suivre ngeen ànd ci ak ñun mbokk yi di ngeen ci ànd ak seen mbokku Mame Bocar Cissé Thiénaba Seck xalqa bu njëkk baa ngi noonu xalqa bu njëkk bi gis nga day ñooñu ci wàjjuru xam la ñooñu waa Makka ma ngay woote naa yéen waa Makka yéen waa Zamzam ñi la ngeen gis nag ñooñu dañoo ñëw ngir jaamu si seeni xërëm ci Makkatal Mukarram da nga ma ngay woote rek yéen ñi moom xorum bi jige si leen wuy si leen am na lu xew yéen waa Kaaba gi ñëw leen waay yéen waa Kaaba gi ñëw leen waay gis nga day ñii nag aar leen néegu yàlla bi
yéen sëti yonent bi yàlla bi xaritu yàlla bi Ibrahim dem leen gaaw àgg ca néegu yàlla ba yéen sëti xaritu yàlla bi Seydina Ibrahim daw leen Kaaba ga gaaw yéen ñi nga xam ne yéenay sëti yonent yàlla Ismaïl won naa ko ñu xettali au secours yow axaa Jurhum luy sa mbokk luy sa problème yow sëtu Ismaïl néegu yàlla ba day loo xam ni am na loo fu wàcc loo xam ni mën naa daaneel asamaan mën naa bëtt suuf si mën naa daaneel montagne yi waa lu xew fii yow mbokkum Jurhum lu xew yow Xindëf yow mi nga xam ni yaay sëtu Nabi dawal àgg ca Kaaba ga gaaw ña nga fay taxawal xërëm ya taqal nañu miiru Kaaba gi yëpp ci ay deret kii mooy Naahir ibnu Daahir mooy kilifa ak ñu déglu ko lu mu wax yow kilifa ak Màkka bis bu mel nii moo taxoon sa yaay jur la Kaaba ga wëral nañ ko ay xërëm ña nga fay seen yàlla ya gis nga kooku ñuy jàmm Aysar mi nga xam ne mooy Ilaahi Zur jël leen gawar yi war leen fas yi ca dem xettali néegu yàlla ba xettali Kaaba gi gis nga gaaya ngoog nag ak seen zabaih seeni sacrifice yi ñu def gis ngeen ñëw di fecc ca àll ba lañ jógee di ngeen xam léegi fan lañ jógee incha allah ci kanam ndeysaan ñëw ñii mooy li mooy seen ak julli moo doon seen ak ñaan seen way ñu déglu ko yàlla yi Kaaba gi wuy si nañ la sa jaam yaa ngi ni ñëw nañ sa kanam wuy si nañ la tey jii suñ lépp ak say loxo li mooy seen fecc maa kanat salaatum in inda al bayti illa mukaan wa tasdiya yàlla nee na fecc ak way dong moo nekkoon seeni jaamu yàlla yow yàlla yi Kaaba gi wuy si nañ la tey say sët ñëw nañ wuy si nañ la cettet gis ngeen seen xërëm yi la ñuy samp di jaamu ak a ñaan ñoom lii mooy ne gis nga day loolu la ñuy way astar wuy si nañ ya yow mi nga xam ne yaay sëtu Ismaïl ak Ibrahim loolu lañ leen jàppe ñu ne astar mii daal mooy seen yàlla ndax sëtu maam Ismaïl la ndeysaan xam ngeen aljahiliya mooy ak ceddo ak gu réer mooy jaamu ay xërëm yett ay xërëm defar ko pare di ko jaamu waaye nag waa Màkkaa ngi noonu di ñëw ñi nga xam ne boo toppee seen silsila day dem ba ci Seydina Ibrahim alayhi salaam Ibrahim moo sampoon bayt néeg bi moom la yàlla waxoon ne ko na nga samp néeg bi waaye wa tahiril bayta li taifin wal aakifin wa rukka'i sujud laabalal sama néeg bi ci ñiy ñëw di tawaaf ak ñi ñëw nga xam ne dañuy ñaan ak yooyu fexeel ba bu ñu fi def ay xërëm bu ñu fa def ay sacrifice ñi nag ca àll ba lañ jóge ñëw ñoom loolu mooy seen mbir fecc ak way rek nii dañoo àndaale seen yàlla ji waa Aysar ndaxte sët la ca maam Ibrahim kon ñoom ak ñëpp ñoo bokk Kaaba ak ñoom loolu moo nekk seen julli dégg nga de yéen waa Bani Aranzam ñoo waa Bani Aranzam yéen waa Bani Aranzam moo ñim àndal yéen doomi jinne yi yéen ñi nga xam ne yéen tilli yéen ñi borom montagne yi kilifay Màkka yaa ngi noonu sëti Ismaïl yaa ngi noonu di ñëw doomu Ibrahim aywa sujjóot leen pour ñoom ñooy labbay il mi sun yàlla ji sujjóotal leen gaaw ma ni ngeen siggi laa wax siggi leen kenn du sujjóotal ku dul yàlla fan la leen seetaane këfe ndax da ngeen di tilimal néegu yàlla bi ci seen xërëm yi ngeen di tilimal ngeen taxal deret ji ay deret ngeen di rendi ay jur ci yàlla taxul jug leen man ngeen yëkkati ko laa wax kenn du sujjóotal ko dul yàlla wala ma jëflante ngeen ci jaasi xanaa yaay Naahir ibnu Zahir man la kay man maay sëtu bi Yaaqub man maay sëtu Seydina Ismaïl yéen kilifay mag yéen kilifa Bakka bu leen dal suñu kaw ñun dañoo bëgg a jege yàlla ji dong yéen waa Bani Aranzam aywa def leen seen ak julli ñu gis def leen seen ak julli gis nga ña ngay fecc rek mooy seen ak julli
suñu maam yàlla waxoon ne suñu maam Ibrahim na laabal néeg bi ngir ñi sujjóot ak ñi ñaan jële leen fi yàlla yi jële leen fi xërëm bul jege suñu yàlla yi de bu ñu jegee boo jegee ñu dal suñ kaw man maay Xafid ibnu Hama man sëtu Ismaïl la e kaw kaw bi lay def fii da ngay jéem a dal ci kaw kilifa gi yow loolu nga bëgg benn karaw ci moom boo ko laalee rek dootoo wala ma wax benn wala nga dégg benn baat naa dal sa kaw lii néeg bi ñëpp ko moom ñun il xërëm ji muy il la ñuy jaamu mooy maami mooy rabbay Ibrahima comme ni ngeen di jaamoo kuy jaamu yàlla day denc xërëm yi dañ koy jaamu ngir mu jégal ñu yàlla rek yàlla du bokkaale ku ko bokk yàlla du jégal ku ko bokkaale de dégguma li nga wax de xool leen fii wax ak man maay Xaysum doom ras man sët laa ci Ismaïl fan ngeen jóge yéen it ñun ñooy Banu Aranzam doomu Xawasa ñun ci doomi jinne yi lañ bokk ñun suñu dëkk dañ ko sécuriser diggante ma nga diggante dëkk bi muy Màkka ak Yaman fa lañ dëkk ñun nan ngeen di dëkkee ci wetu Yaman ba pare di jaamu ay xërëm loolu mënta ne ca fekk am na buur ba fa nekk gëm yàlla ca mooy Saba ibnu Saba ñun ñoo gën a tar ci ñoom ñun ragaluñu benn armée dara li ñu bëgg a def kenn duñu ci jëlee loolu la ngeen di songaate rek te xarus mooy lan loo jublu ci loolu yéen da ngeen a wër kaaba gi comme ni bàyyi ma di wëree ab àll suñu maam yu njëkk ya ñoom dañoo ragaloon seen maam ji wax Ismaïl xirse lañ ko tuddee woon waaye fi mu nekk nii moom yéen kenn du leen tudde xirse yéen Xuraysh lañ leen di tuddee yéen tekkiwu leen dara suñu kilifa gi nee na nga yëkkati sa yàlla yóbbu ko fële defal diggal ca topp su ma deful loolu nag su ma jëlewul yàlla yi ma wala ci lu gën loolu lu dul xeex dugal ci lislaam rek ma baal la bu ko defee lu ñu am nga am ko loo am lu ñu bokk ak yow ñu teraanga ju nekk ñu bokk ak yow lan mooy lislaam mooy nga jaamu yàlla kese ca bu ko booleeg dara waa sama yàlla ni ma leen def toj ko rayal lakkal sa yooyu nga fi indi nga sangu ba set daal di julli su ma ko deful nag kon day ma woola ci jaas jàkkaarloog yow aywa xeex ci néegu yàlla bi ci ngeen may woo bisimilah ñëw leen man nga jële fi sa yàlla yooyu ci kaaba gi xanaa mu ni rayanteeg yow ci kii bi moo gën a sax tar ci ñun waaye nag fitna moo gën a tar ci rayante e kilifay màkk yi may leen ma wax ak yéen ndax du ngeen may kaw bi fii ak suba ñu dem xoolaat seen bopp yéen mbokki Jurhum li ngeen ci woote tey de dafa néew lool lu ngeen ñu woo ñu wuy si leen ci kon suñ diggante ak yéen ak dallu la fii ak suba bu subaa bu jant bi yëkkati ko ñu ñëw waa xar ak yéen su ngeen fi jógewul fii nag moom su ngeen fi jógewul bu subaa kon dinañ jëflanteeg yéen ci jaas yi nañ leen may fii ak suba ngeen xalaataat bu ko defee rek bu ngeen fi ngeen jëlef seen yàlla def li ngeen def dem seen yoon su ngeen ko deful rek jaas yi mooy dal seen kaw gis nga mi ngi noonu ndeysaan waaye mbokk yi gis ngeen fii nag kii di dugg si nag fii la nit ñu baax ñi nekk ñuy weetal yàlla ñoom seen sëriñ bi di na ngeen ma baal man mënuma wàcc biir mag ngelaw li daa tar melax mi tar na taw baa ngi sotti rek musuma gis lu mel nii musuma dégg lu mel nii taw bi metti na ngelaw li metti na yow yaa ñu gën a mën a gis li xew ndax doo gis amul lu leer si dara yow mu ne dara leerul ci man waa guddi gi dafa lëndëm niir yi dafa tagaloo ci kaw asamaan daa mel ni bis penc daa taxaw allahu akbar am na lu xew de xool leen li yàlla def rek ndax da ngeen yaakaar li xew ci màkk ci guddi gi dafa gaar noonu rek déedéet am na lu xew de maa ngi waat ci borom tabax bi muy yàlla
bi nga xam ni Ibrahima ko tabax Ismaïl jàppale ko ca aha kay wax nga dëgg de yow mbokkum Jurhum mi ndekete dëkk néeg bi am na ku koy aar muy yàlla bàkk leen yàlla kañ ko bàkk leen yàlla màgg leen yàlla bu leen des di ñaan dee leen ñaan ba kere taw bi arrêté ba kere ngelaw li dal bu suba jotee nag yow na nga génn yow axaa Jurhum nga xoolal ñu ndax kaaba lu fa xew allahu akbar ñoom ña nga woon ca xuntuma làqatu ginnaaw ba ñu d'accord ak ñële bu subaa danañ ñëw waaye mbokk yi lu yéeme may xew fii kéemtaanu suñu borom gisatu leen fi xërëm gisatu leen fi ay zabaih gisatu leen fi ay xar yu ñu rey lépp nekk ci guddi gi suñu borom dafa yebal ngelaw mu ñëw ak taw bu bari ngelaw li buub ñi fi nekkoon taw bi daal leen di ramasser ñoom ñëpp sànni leen ci àll ba góor gaa ngi nii moom lañ yabaloon pour mu ñëw bu yor-yoree mu ñëw xool ndax kenn desati na fi waaye gisatu fi dara lépp jóge na fi allahu akbar allahu akbar bàkk nañ yàlla kan nañ ko yàlla seetal na néegam bi mbokk yi yàlla seetal na néegam bi néeg bi dëggantaan yàlla ko moom yàlla am na bu néeg bi am na yàlla ju koy aar yàlla aar na néegam bi mbir mi leer na yéen sët yu baax yi ku bëgg a xam li xew xool leen mbir mi yàlla ku bëgg a xool mbir mi yàlla def yéegal ci montagne bi ngeen xool fii ndox mi jaar yol ma inondation bi dem leen xooli ni mu def allahu akbar kéemtaani yàlla ngoo lii noonu yàlla yi day ba leen ngelaw li uppee dañoo daw làqatu ca montagne ya taw ba fekk leen fa mu sànni leen ca xur ya tey ñi ngi mel ni ay médd mel ni am puurit boo xam ni gisatoo ci ñoom deset kon yàlla aar na néegam bi de yàlla ku am kattan la ku man li muy def la allahu akbar inna lil bayti rabbun sawfa yaxmiihi azima qawmika la abgi siwa naxami ca xilaas yàlla màgg yàlla tedd ndeysaan ma ngoog gis nga ñoom bi ñu ñëwee démb fekk fi gars yi di jaamu ay xërëm ak rey ay kii ñu tere leen ñu bëgg a xeex ñu leen ñun duñu xeex ci néegu yàlla bi bu subaa dinañ ñëw bu ngeen fi jógal ñu jële leen far yàlla yebal ngelaw li dàq leen ñu daw làqatu ca montagne ba taw ba fekk leen fa jëleen sànni leen ci àll ba ñu mel ni mbalit mu ñu tuur ca àll ba kenn gisatu leen ca it amul benn asar bu def ci ñoom ña ngay bàkk yàlla di ko kañ nag al baytu baytullah néeg bi yàllay boroom néeg bi yàllay boroom waaye yow sëtu xaydar lan moo tax nga demoo ca dajaloo ba nga wéet fii am na wax ju ma dikkal léegi bëgg naa nit ñi jàkkaarloog man ba ma wax leen nag man dinaa wax ñëpp ñu ñëw ci yow wuy si la allahu akbar cay kon discours lu bëgg a def yéen doomi Ismaïl yi kii mooy Hind ibnu Qamaa daa fa ñëw pour waxtaan ak yéen ñëpp ñëw leen wuy si ko yàlla dana leen yërëm damaa gis ni faaw am ñu dem waa banu Israël fañ nekk am ñu dem par ñu fàttali leen àqi Makka ndax dangaa gis ñu woo ñu tàqale ko sëti Ismaïl ñu ñëw ñu dellu si waat bu ko defee ñu wër kaaba gi kay xanaa déggu leen li góor yi fi gënoon wax démb nee na sunu sët yi sunu maam yi dañoo ragaloon Ismaïl ñu tudde leen Qirsh waaye tey nag amatuñ fi ab saxuwaay Quraysh lañ leen doon tuddee li nga wax dégg nañ ko li nga wax it xam nañ ko dama bëgg Xaysa ibn Ras mu dem ca ñu nekk Baabil waxtaan ak ñoom yow tamit nga dem yow demal Yaman waaye man nag dima dem ci suñu doomi bàjjen yi nga xam ni ay maas lañ ci doomi Yaqub yi ca Dihaama bu ko defee ca Sham lañ nekk ak Sheyla ak Misra bu ko defee ma waxtaan ak ñoom jottali leen kàddu yàlla liñ bëgg léegi mooy comme que yàlla laabale néeg bi ñu dem waaraate ji wooy seen mbokk ya nga xam ne bokkoon nañ ci Seydina Ibrahim indiwaat leen ñu dëkk Makka ndax ñoom moom doonoo loolu
waaye mbokk yi kii mooy kan di ngeen ko xam waaw bàyyi jëla nuyu Imran man la sabar so doomi Imran Yasxar nag moo nekk fii waaw ndeysaan Imran ñëwal koo àndal yow sama doom dama ànd ak benn góor ma nga jóge ca Sanaa ca Makka la bàyyi ko ci say mbokk lañ jóge ca sëti Ismaayil doomu Ibrahim fa lañ bokk ay waaye am na mbégte waay maa ngi xeeñtu xet gu neex waaye maa ngi waat ci yàlla ni damaa xamul lu ñu def ba agsi rek nan lañ fexe ba dugg ci nan lañu duggee Misra nan lañu rëccee daa mel ni dégguñu noonu gi Firawna neewoon dëkk bi ak niñ leen sonale arab yëpp dugg sil ci jàmm ak salaam gis ngeen loolu mooy kilifteef ak orma bala ngay yabal kenn ci sa kilifa na nga tàggoo ba pare ndeysaan ña nga ca woon ginnaaw ñii nag mooy ña jóge woon ca Makka ca defoon ay délégation ñi tas ñi dem Cham ñi dem Égypte ñi dem Yaman pour nag wooy seen mbokk yi nga xam ne ñooy sëti Ismaïl ak Ibrahim ñu ñëw yee salaat Kaaba gi ñu ngi kilifa gi ñu ngi lay nuyu man Manahir ibnu Zahar man sëtu Naabit la sëtu Ismaïl la ñu ngi lay fay sa nuyoo dalal ak jàmm ndeysaan ki mooy sax nan ngeen duggee ci limiti Makka Misra yàlla moo ñu suturaal ba gisuñu Firawna gisuñu yàlla ñu nëbb yàlla gën ci ñi wattuwaate yàlla ëpp ñëpp yërmande ki nga àndal kan la Muqawmim la tudd ibnu Nahir sama doom la ñu ngi leen di dalal ak jàmm man maa ngi tudd Yasxar Xaayif mooy saa baay ci sëti laaw yi laa bokk ci sëti Yaaqub yi kii indi leen nag sama biir sama doom bu ñu wax Imran la xale bu baax la ku gërëm yàlla la ku yàlla gërëm la man mii gërëm naa ko man mii bàyyam allahu akbar moom nag borom kër la am na ñaari doom am na doom bu jigéen ak doom bu góor ndeysaan président waaye jant bi du fenk mukk guddi du dugg mukk lu du damay bàyyi xel kilifay tasxiir yi ñoom Firawna ñoo leen fa samp ci banu Israël ñoom ñoo jël sama doom yóbbu ko foo xam ne xawma fan la sama doom nekk ba tey man nag yëgoon naa mbir mi man musuma yaakaar ne banu Israël àgg nañ feet fii guddeeg bëccëg ñu ngi sonn ñu ngi tiit ñu ngi leen di finnaal di leen jël di leen yóbbu yow sama doom na xel dal kilifay Misra yi daal ñi xamoon daal yow Yuusuf ñëpp dem nañ waaye Firawna yi ñoo ñëw ci ginnaaw bi amuñu tënku yun ci diine lislaam duñu àq fasanteeg ñun benn xaq yéen sëti bani Laawi yi ndax doo ñu laaj fan la ñu jógee fi mu nekk nii waat naa ci sama borom ni fi ngeen jógee dafa am danger yu bëree bëri lu tax ngeen ñëw dañoo bëgg ñëw pour fàttali nit ñi ak gi yàlla am ci ñoom ca néegu yàlla ba ngeen ñu doon joxaat ko orma jàppaat néegu yàlla ba ay waay am naa cofeel ci Màkka waay waaye am naa cofeel ci sama sët ba Ismaayil waaw yàlla na yàlla dolli kaabaam googu teddange maam booy xanaa yàlla farataalul aj ca kaaba ga ci ku ko man yàlla na yàlla yërëm wala kan da nga ni ku ko man kan moo ko man ci ñun xanaa gisoo ñun ci liñ nekk ñun ñëpp ay jaam lañ ñeer Firawna dañoo doye di tuuti dañoo not ñun ñëpp dalalal sa xel góor gi yow mi sëtu yonent yi bani Israël lan moo leen yóbbu ci xaala bi melokaan wi Firawna lu tax mu leen def ay jaam bàyyi dalal bul waxati bu baax bàyyi ko ba mu dal rek bàyyi ko ba mu dal nga góor ko ne wax ak moom man dinaa leen nettali li xew buur yi nekkoon ci buur yi doon nekkoon ak Yuusuf
ñooñu ñu ngi bokkoon ci askanu arab ñu taxawul lislaam ba pas-pas ba tasaaroo waaye doomi Yaqub yee nag ñoom ñoo bëggoon a toroxal seen bopp moo tax Firawna teg leen fitna yu bon di rey seeni doom yu góor di dundal jigéen ña di bàyyi jigéen loolu nag mooy natt bu mag a mag bu jóge ci suñ boroom lan la ñuy bañee yonent bi yàlla xanaa déggoo li yàlla wax Ibrahim ni ko dinaa la def ngay imaam ñeel ni ñëpp Ibrahim ni ko tee nga cee boole saay sët mu ni ko sama kóllëre tooñkat duñ ko am de bani Yaqub dara tooñu leen ñoo tooñ seen bopp sëti Yaqub doomu Yaqub ñoo tooñoon seen bopp waaye yéen ñaar maa ngi leen gis ci jàmm ak salaam ngeen dugg ci diin lislaam yéen gis naa leen ngeen bokk ci ñu baax ci waa banu Israël jullit ñi tey dañoo néew doole fi mu nekk nii te ki jàpp ci diineem fi mu nekk nii mi ngi mel ni ki jàpp xalu safara ah ñu de guddal nañu waxtaan wi sax ci yéen ca ba tey jox ñu leen benn teraanga ah ndax doo leen tatagal dalal leen yow sama doom kay bàyyi dinaa leen dal ak si leen ak jàmm ak salaam nañ leen dem sama kër ma dalal leen ndax ay gan yu tedd la ñu ngi jóge ci makkatal mukarram di ahlu tawxid ngir sàmm kii nag mooy Yasxar sëtu Laawi la ma ngeen gisoon ca film yonent yàlla Yusuf la Yasxar la di sëtu Laawi mi nga xam ne moo gënoon yërëm Yusuf gën koo taxaw ndeysaan waaw Imraan a ngi noonu nag ànd ak ay ganam di dëgmal doomam Maryam ak soxnaam Yukaabit ndeysaan daa mel ni am na xibaar bu xew de Yukaabit Mariama lu xew sama soxna la Yukaabit la tudd ci sama doom bàjjanteex sama doom bàyteex la kii sama doom la Mariam la tudd lu ngeen leen indi ana Haarun sama doom bàyyi nañ ko rëgg muy nelaw lu leen xewle ñii ci sunuy mbokk lañ ñii ci sëti Ismaayil lañ bokk sunuy gan lañu fa lañ war a dal ñun dañ doon daw ñoom koy nañ gaaw daw ñun génne nañ suñu kër yi damay bala ngeen dugg ci bërëb ba da wàññeeku leen gaaw soldaari Firaaw ya ñëw nañ am nañ ay téere yoo xam ne ci la ñu bind tur ñëpp di enregistré ngir kuñ jàpp yóbbu la suxra dégg nañ ñuy woo saw tur sax yow bàyyi ah ñooñu dañooy liggéeyal Firawna man kay bàyyi leen ma dem jox leen sama bopp rek su yàlla dogalee ma dellusiwaat ak jàmm kon dinaa dellusi incha allah bu ko yàlla dogalee su dee yàlla dogalu ma dellusiwaat nag na ngeen ma muñ rek ca yàlla tax tey daal maa ngi leen di tàggu bàyyi leen rek ma dem jox gaa yi sama bopp kon ko man lañ soxla ca ña ngay jàpp nit ñi yóbbu suxra yow saxra bi àll bi nag Imraan noo gisee ma ngoog kon gis ngeen ko يا طالما حاول كثير من قومنا أن يفروا ولكن ما أسرع ما وقعوا في أيدي جنود الحدود ثم رأيناهم مصلوبين فوق هذا الطريق kon gis nañ leen ñoom ñëpp ñuy dem ñun amuñu fu ñu jaar ba rëcc tey bàyyi leen ko xel mënuñoo rëcc de ndeysaan ay waay nit ñoo xam ni ci toroxtaange dong la ñu dëkk ay waay Firawna sonal na nit ñi waay mi ngi noonu mbokk yi première partie baa ngi noonu bu njëkk baa ngi noonu ci jaar-jaari Seydina Musa alayhi salaam jaar-jaar yu am solo gis ngeen la ngeen gis mu feeñ ca jotaay bu njëkk ba mooy ni
ña nga xam ni nekkoon nañu Makkatal Mukarram muy sëtu Seydina Ismaïl ña ngay jéem a laabal néegu yàlla ba ginnaaw ba nga xamee ni jaamukatu xërëm yi ñëw nañu fa di jaamu seeni xërëm ak a fecc ka dal waaye yàlla wane fa kéemtaan bi nga xamee ni bëgg nañoo dal seen kaw ñun leen ndax da ngeen di xeex ci néegu yàlla ñu ni loolu duñ ko def ñun waaye day dinañ leen bàyyi ngeen bàyyi ba suba ngeen xalaat ngeen jëlef seen xërëm yi ak seen yi ngeen fi rey muy ay gàtt ngir jaamoo ko seeni yàlla danañ leen may feek suba ngeen xalaat ngeen jële ko fii sinon rek danañ jaamaar ak yéen ci jaasi waaye ci guddi ga suñ borom yabal benn ngelaw bu foor gaa ya daw làqari ca ginnaaw montagne ya yàlla yabal taw ba fekk leen fa buub leen sànni leen ci àll ba comme inondation loolu di première kéemtaan ñu ni nag léegi comme que gis nañu loolu sët Ismaïl ni nag léegi nag muy waajurum daal di rek jable nag tasaare di tawxiid wëri seen mbokk yi nga xam ne jóge nañoon Makkatal Mukarram ca dëkkoon fii di woon sët Ismaïl ñëpp ñibbi siwaat jooxal faratay aj ca ñoom waaye tamit laabalaat néegu yàlla bi dundalaat ko ginnaaw bi nga xamee ni Seydina Ibrahim suñu borom joxoon ni ko ndigal mu samp Kaaba ga taxawu ko laabal ko ngir ñi nga xam ne dañ fay ñëw di wër ak di ñaan yàlla ak di jaamu ndaxte Makka dafa nekkoon berceau de l'humanité nga xam ne ñëpp fa daan dem ngir jaamu yàlla ak ñaan léegi nag tawxiid la ko yàlla sosee déggaloon ko Ibrahim mu sose ko noona kon nga gis ni du ñu bëgg leen dafa am lu yuuteeg loola waaye gis ngeen ni délégation yi dem nañ commencé tas dem nañ ci Yasxar nga xam ne mooy sëtu Laawi bii nga xam ne mooy maamu Yusuf Laawi xam ngeen ni xamoon ngeen ko frère Yusuf la woon ci film Yusuf bi ngeen gisoon Laawi moomu Yasxar moomu mooy sëtam kon bu ko defee gis ngeen nag orienté na leen xamal na leen ni nag man ngeen a dellu waaye tamit gis ngeen la xew Makka la xew Misra mooy Firawna day fitnaan ñëpp rey ñi doomam ja muy Imran jàpp nañ frère bu yóbbu ko d'ailleurs ñu ngi leen di wër Imran nee na moom la muy def rek mooy dem jébale boppam joxe boppam boo ko defee rek bu ko ak njabootam gisaate baax na suñ ko gisaat tamit sax ci wéetal yàlla sax ca muñ ca yàlla tax ba nga xamee ni yàlla defal muy noonu kon première partie baa ngi noonu da ngeen ci gis ci njàngat kon mooy ñu ngi jéem fexe ba seetal néegu yàlla bi laabal ko indiwaat tamit ndono li nga xam ni mooy kilifa yi ko doon noon ca tasaaroo woon ñu indiwaat leen jox leen ndono li mooy ñu saxal tawxiid wéetal yàlla ndax la ñu fa seetlu muy nit ña fay ñëw ba koo taqalaat ci ak jaamu xërëm ak yu mel noonu ñu jële ko fa kon loolu mooy première partie bi di ñaan yàlla àggale may ñu àggale ci jàmm ak salaam ki nekkoon ci kaddu gi seen mbokk ci yàlla Mame Bocar Cissé ki nekkoon ci technique bi Serigne Omar Diakité ànd ceeg Alfahim Sarr ci seen télévision Thiénaba TV lu ci jub yàlla lu ci dëng ñu ngi leen jégalu in uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh xam ni mooy kilifa yi ko doon noon ca tasaaroo woon ñu indiwaat leen jox leen ndono li mooy ñu saxal tawxiid wéetal yàlla ndax la ñu fa seetlu muy nit ña fay ñëw ba koo taqalaat ci ak jaamu xërëm ak yu mel noonu ñu jële ko fa kon loolu mooy première partie bi di ñaan yàlla àggale may ñu àggale ci jàmm ak salaam ki nekkoon ci kaddu gi seen mbokk ci yàlla Mame Bocar Cissé ki nekkoon ci technique bi Serigne Omar Diakité ànd ceeg Alfahim Sarr ci seen télévision Thiénaba TV lu ci jub yàlla lu ci dëng ñu ngi leen jégalu in uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda